الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره يا مولاي سيدي محمد الشيخ ومقدار العظيم. السلام عليكم. ginnaaw ba ñu sante yàlla moom mi ñu may fekkee ak tal mu ni la in sakartum la azidannakum, soo leen ma santee ma dolli leen. waaye itam sant yàlla ñun dañ koy jaarale ci Seydi Muhammad el Cheikh, parce que man lam yaskuru naasa la yaskurullah, ku dul sant nit doo sant yàlla. moo tax ñun dañuy sant sanga wu tedd bi moom mi ñu xamal yàlla, waaye itam di dellu di ziar sang bu tedd bi di Seydi Ahmed te di yenentu bi sallallahu alayhi wa sallam, moom mi boroom bi wax ni wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. di ko ñaan mu nangul ñu suñu cofeel, nangul ñu suñu bëggeel ci moom. waaye itam di dellu di sant te di ziar sang bu tedd bi di Mawlaaya Cheikh Ahmed Tidiane, moom mi nga xam ni moom la Seydi Ahmed ni anta waladi xaqan, anta waladi xaqan, anta waladi xaqan. maa la jur ci wàllu leer, maa la jur ci wàllu ruux, maa la jur ci wàllu deret. kon Mawlaaya Cheikh kenn gën ko nekk sërif, kenn gën ko nekk sërif, nga xam ni mooy deuxième personne légendaire après Seydi Ahmed depuis albast. waaye itam di ko ñaan mu nangul ñu suñu ziar, nangul ñu suñu cofeel, nangul ñu suñu pas-pas ci moom. di dellu di ziar sang bu tedd bi di Mawlaaya Seydi Muhammad el Cheikh, moom mi nga xam ne moo tax ñu xam yàlla, xam yenentu bi, xam Mawlaaya Cheikh Ahmed Tidiane. di ko sant di ñaan mu nangul ñu suñu taalibe, nangul ñu suñu pas-pas ci moom. mu mel ni dañoo joxoon benn thème ci les réalités d'un missionnaire d'Allah. mu mel ni missionnaire yu yàlla mosu fee jóg, waaye itam mën nga koo xaaj ci ñaari part. ci côté leer nga xam ni ba borom bi subhanahu wa taala fejatee ci leeram bind ci Seydi Ahmed sallallahu alayhi wa sallam, waaye mu fajaraat ci leer googu noonu bind ci Mawlaaya Cheikh Ahmed Tidiane. waaye itam mu jëlaat ci lumière googu di leer uluhiyaat bind ci Mawlaaya Seydi Muhammad el Cheikh, nga xam ni ñoom yàgg nañoo doxal seen mission depuis albast, ba nga xam ne ak ba yàlla bindee suuf ñoom ñu ñëw di ko inauguré ci salaatul fatiha, ci jawharatul kamal, ci istighfar, ci la ilaha illallah, benn séance de wasifa bi ñu fi doon def. waaw macha allah, mu mel ni ñoom kon yàgg nañoo dox mission avant ñuy gane àdduna. waaye itam bu fekkee ci côté sahaada, mën nañoo tàmbalee ci yenentu yàlla aadam, nga xam ni borom bi subhanahu wa taala da ko joxoon dénk ko muy superviser règne animal ak règne végétal. waaw nga xam ni bis ñëw moom yenentu yàlla aadam xool nature bi changé, gis garabu siddéem am dëcc, gis garabu olive doom yi mu am ci biir xoox. affaire bi jaaxal ko, nakate ñaari doom wi ñoo doon jàppante ci kenn ki nga xam ni seexam dafa rafet, keneen ki tamit seexam ni ko yàlla bindee. nga xam ni kenn ki d'accordul woon maanaam ànd ak sëy keneen ki nga xam ni takk ki nga xam ni maanaam mooy beneen seex bi rafet bi. keneen ki tamit bëggul woon takk itam maanaam seex bi nga xam ni yàlla daf ko bindee ci beneen melokaan. macha allah ba xeex am fa ba kenn rey moroomam. macha allah te loolu moo waraloon bàkkaar boobu ñu def, moo waraloon gàncax bi changé, nature bi changé. macha allah mu mel ni kon moom mission doxal na ko ni mu matee. doxal na ko ni mu matee moom yenentu yàlla aadam ndeysaan. waaye itam di dellusiwaat ci yenentu yàlla Ibrahim alayhi salaam, nga xam ni moom mooy xalilullah, xaritu yàlla.
nga xam ni doxal na mission am waaye itam indi baatu laa ilaha illallah di jàngale dara newu fi lu dul borom bi. waaw mu yëkk jàngale ba nga xam ni ba mu nekkee xale ci côté sahada ñëw fekk ay papam ak ay maamam yëpp daan jaamu xërëm. benn bis ñoom maamam yi ñu am benn cérémonie ñu dem bàyyi ko fa ak yeneen ñoom li ñu tuddee woon yàlla muy seen statue yi. waaye yenentu yàlla Ibrahim ñëw daaneel statue yooyu yëpp jël statue bi gën a mag jël sémmiñ bi lënku ko mais ba maamam yi ñëwee ñu xool ne waaw kan moo def lii. Ibrahim ne leen laaj leen ku mag ki yàlla bu mag bi. mu ne ko yow kii daa mën a wax ba pare nga naan moom mooy yàq affaire yeeg yooyu noonu. mu ne ko comme xam ngeen ni moom mënul wax kon moom nan kon yéen nan lox ngeen koy jaam. ñu jàpp ko ñu ne kon yow mi yow yaa yàq affaire ba ñu defee safara seeg yooyu yëpp pour dugal ko ci. waaw ba borom bi ne yaa naari kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahim ak li fa xew ak xatmiya bi ñëw intervenir macha allah et tout ça ak li fa jot a xew nga xam ne moom yenentu yàlla Ibrahim mission am bokkoon na ci mu jël ajaral aswad def ko ci kaaba ga taxawal kaaba ga nga xam ne moom doxal na mission am ba mission am jeex ndeysaan. ku ci mel tamit yenentu yàlla Isa nga xam ni moom ñaari xaaj la nga xam ni moom dafa yore jëmmu malaayika itam yore jëmmu nit nga xam ni yaayam jur ko ci jur bu kéemaan ndeysaan nga xam ni amul baay. mu doxal moo mission am daan def ay karaama yu dul jeex ndeysaan macha allah di dekkil nit waaye ku gumba mu indi laat la say ay bët ak li fa jot a xew yépp macha allah ba nga xam ni mission mi interrompu ko pour quelque temps pour mu ñëwaat continuer mission am moom yenentu yàlla Isa. waaw ndeysaan soo jógee foofu nga ñëw tamit ci Seydi Ahmed di yenentu bi sallallahu alayhi wa sallam moom mi nga xam ni 312 yenentu yi nga xam ne ñëwoon nañu ñoom dañ doon publicité mission Seydi Ahmed ba yenentu yàlla Isa waxoon na ñi ma àndaloon am na keneen kuy ñëw sama ginnaaw di yenentu waaye on l'appelle Ahmed dans les cieux. waaw maanaam mondu yàlla yi asamaan ñu ngi ko fay woowee Ahmed waaye bu ñëwee na ngeen topp ci ginnaaw. waaw mais ak di fa jot a xew ba nga xam ne partie boobu ñu defoon ko ci bible bi gaa yi dindi partie boobu ak bible original bi ñoom yoruñu ko. waaw ak di fa jot a xew nga xam ni loolu ñoom gëmuñu ko ba ñoom maanaam ginnaaw yi ñoom ñi ngi daan wax ni sax yonent yàlla Isa doomu yàlla la alors que loolu du dëgg parce que qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. yàlla jurul kenn te kenn juru ko amul doom amul yaay amul papa macha allah. waaw mu mel ni moom Seydi Ahmed ñëw doxal mission am jihaad ci yoonu yàlla waaye itam dindi fi lépp loo xam ni yàlla bëgg ko waaye mu itam mu saxal fi dëgg moom yenentu bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ni képp kuy yenentu rek moom moo la jiite. waaw parce que mooy xutbu anbiya yi képp kuy anbiya yenentu moo la jiitu macha allah moo lay jiitu ci côté leer waaye itam moom moo leen collecté wàllu nubuwa. waaw moom moo ko collecté moom Seydi Ahmed sallallahu alayhi wa sallam. ba nga xam ni mu réussir mission am nga xam ni yeneen nitu yàlla yi ñooy ñëw parce que à part yenentu bi yenentu du ñëwaat. nitu yàlla yi di ñëw nànk ndeysaan ñoom it ñuy annoncé ñëwu Mawlaay Cheikh Ahmed Tidiane ba Mawlaay Cheikh itam ñëwee itam doxal dëgg te it moom mi nga xam ne moo détenir leeru jawharatul kamal ak leeru salaatul fatiha nga xam ne loolu la ñuy tëbbee wali yi moo tax Mawlaay Cheikh képp kuy nit yàlla moom moo la tëbbu. waaw leer gi nekk ci yow moom moo ko def moom Mawlaay Cheikh Ahmed Tidiane ndeysaan nga xam ni mu doxal fi mission am ba xëy jóge fi ci côté sahada donte mosu fee jóge indi fi ay missionnaire am ku ci mel ni si Alaaji Omar Fuutiyu Taal nga xam ni indi woon na fi jihaad waaye itam indi fi diinal islam ci Afrique noire tarixa fi tasaare fi tarixatul xaq di tarixa Cheikh Ahmed Tidiane macha allah. mu jóge fi Seydi Hadji Malick ñëw ndeysaan nga xam ni li mu bind ci Seydi Ahmed kenn mësu ko see bind. ndax li mu yàgg ànd ak Seydi Ahmed ci côté ruux ak yi ci jot a xew yépp mu ñëw doxal loolu nga xam ni fépp foo xam ne tubaab yi siège woon na fa moom Seydi Hadji Malick ñëw samp fa zawiya ñu fay wasifa suba ak ngoon te tubaab yi kenn waxul parce que li muy doxal muy dëgg ndeysaan nga xam ni moom Serigne Babacar Sy
moo si tegu moom ndax moom axtaab la moom it ndeysaan yoote bi indi fi dëgg ndeysaan te it daan def karaama yoo xam ni maanaam képp ku ñëpp a ko respecté woon te it ku tollu si monde bi fépp foo mënti nekk soo tuddaan xalifa si jamonoom moom Sëriñ Babacar Si moom lañ lay wax parce que ku yónnee wan lettre bind si lettre bi pour xalifa bi la moom lañ koy indil ak yeneen yi fi xew yëpp macha allah. après ku si mel ni Baye Niass ñëw nekkoon xaw si Samadaani en même temps uluhiyaat ndeysaan mu ñëwee moom it tasaare faydu tiijaan si monde entier Europe Afrique Amérique fépp foo xam ni nit a fa rek moom yóbbu na fa faydu ba moom Baye Niass nga xam ni li mu am si disciple des millions et des millions la waaye ñoom ñëpp ñu ngi doon annoncé benn ñëw muy ñëw imaam al Mahdi Muntazar waaw ñoom ñëpp mission kooku lañ doon maanaam publicité waaw parce que moom moo war a tëj wàllu sainteté ndeysaan moom imaam al Mahdi nga xam ne mooy ñëw jamono ji nga xam ne àdduna bi lëndëm na kenn amatul repère kenn amatul maanaam foo jëm crise sanitaire bi crise sociale crise économique yooyu yëpp dajaloo nga xam ni kenn mënul am solution si loolu bu boobaa moom nag mu génn waa indil ñu ay solution yooyul jeex waaye itam du defaraat diine ji defaraat tarixa bi taxaw xeexat seytaane ak lépp loo xam ne noonu diine lislaam la moom imaam al Mahdi Muntazar nga xam ni moom moo ñëw mujjub jamono te actuellement ñëw na si moom mujjub jamono te soo xoolee mi ngi débuté mission am 2022 dem 2075 waaw macha allah ndeysaan di ñaan rek lépp loo xam ne wax nañ ko fi loo xam ni erreur la boo xam ne def nañ ko ngeen xam ni suñu ñàkk xam-xam la waaye itam lépp loo xam ni yiw la ngeen xam ni baaxu yàlla la macha allah assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. alhamdulillahi sant ñeel na yàlla borom mbindeef dellu julli ci yeneen bi njëkk ci leeram alhamdulillahi sant ñeel na yàlla borom mbindeef